café Touba Baxdaat café gi ñëpp yi wër ngir sell ngir saf ngir neex café gi ñu ngi koy saafee Guédiawaye Golf Sud ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62 waaye mburu mu set mburu mu sell mburu mu xayam-xayame bu ko bëgg da ngay dem Boulangerie Lamp Fall ma nga Thiès Medina Fall seen numéro 77 608 84 47 seen Boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaat ñoo leen di may seen xikmatul yawm. أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا أنت الذي علمت اللقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشام. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki daara ja at bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di beral nu yoog siyaar mboolem daara xikmatul yawmi yi ak jëpp daara joy jot xikma bi fas yéene dikk ak yéen ci seen xikmatul yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam seen mbokk Saalix Si di leen ko defal. ñoo ngi leen di joxe xikma bi nag fii ci mahad xikmatul yawmi li tarbiyal islamiyya wa taalim markaz Cheikh Mouhamadul Mourtada fii ci Thiès cité ouvrière parcelle numéro 31 téléphone 77 712 44 71 ci ñi bëgg bind seeni doom ci daara ji wala ñu bëgg am ay leeral ndax njàng mi tàmbali na. tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo tukkee ci sunu yaakaar Serigne Touba Xaadimu Rasul mu jëm ci ndénkaanam yooyu nga xam ne ni mësuloo dañ di ko dénk mbindeef yi. ndax sëriñ bi kat ci lu leer nañ la nekkoon mu ñu ngirum yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam te it ci la nekkloo woon dégg naa ci sëriñ Cerno Mbàkke Gelawangal mu ne sëriñ bi ci mujjam dafa woo maam Cerno Birahim ba mu ñëw mu ne ko Cerno dama bëgg nga xam ne nit ñi fi ñëw ñoo fi indi seen bopp ku ne ci ñoom it lay tax ñu mën a ànd wax naa la ko bis penc nag kenn du ma fa gis ndax defuma sama borom wala ma wax ko lu jar ma ñëw fa ana li tax ma mën a ànd ak ku ne ci ñoom digal naa leen gëm yàlla ak ragal yàlla ak topp yàlla daal ne ku gëm yàlla da ngay nanguy dogalam ku ragal yàlla da ngay bàyyi ay tereem kuy topp yàlla da ngay jëfee ndigalam ne ko ñett yi ma war sama diggante ak sama borom def naa ko ñett yi ma war sama digg ak mbindeef yi def naa ko. ana ñett yi ma war sama digg sama borom mooy lu mu mës a digle def naa ko te mosuma def lu muy tere te lu mu dogalit neex na ma. ana ñett yi dox sama digg ak mbindeef yi mooy yan mosuma tooñ kenn ci ñoom te ku ma ca mës a tooñit jéggal naa ko te lu ma am bokk naa ko ñoom. waaye nekk ci la la neex di wax ne ëllëg bu may dugg sama bàmmeel danaa dajeeg Ahmadu. nee na loolu day digguma ko kenn mas naa woote itam ci njaareem ba ñu bari ñëw mu ne leen dama bëgg ngeen xam ne man de sama borom jox na ma dénk na ma mbalaanum sutura ci àdduna moo xam ne ni ku fi nekk mën nga cee sangu waaye mbalaanum bàmmeel ku ne yaa koy ràbbal sa bopp mas naa waxit ne àdduna ak àllaaxira day dañoo jege lool te wóote lool ndax àdduna de ku fi nekk nu mu mën a toll boo ko bëggee gis mën ngaa fexe ba gis ko ëllëg nag ña bokkoon lu ñuy def rek ñooy gisante. kon mbokk yi rek ndénkaani Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne nii ndénkaan yu leer nañ la dara lu lëndëm amu ci nañ doon ay nit ñun tey jëfandikoo sunuy xel te di ko topp sunu kemtulaay kattan di ko def te bañ a topp sunuy njort. sëriñ Malick Bassine kat dafa waxoon ne na ngeen rafet njort bu baax a baax te bu leen ñaaw njortu bu leen topp njort. ñu ne ko ana lan mooy rafet njortu mu ne mooy di def lu baax te yaakaar lu baax ci yàlla. ñu ne ko
ana luy ñaaw njort mu ne mooy di def lu baax di séentu safaan ci yàlla. ñu ne ko ana luy topp njortu mu ne mooy di def ab safaan di séentu lu baax ci yàlla. waaw nañ doon ay nit tey jëfandikoo sunuy xel te xam ne Sëriñ Tuubaa kat wàccoo na ak nun defal nañu lu ne féete nañu fu ne. bu fekkoon ne day du wàllu diine sax Sëriñ Tuubaa lañ koy war a delloo njukkal mooy lu mu bëgg ñu bëggale ko ndax féete nañu fu ko jar rawatina nag ba nga xam ne ni lam ñu bëggal lépp lanu yàlla bëggal la lam ñu bañal lanu yàlla bañal la te lañu yàlla bëggal sunu njariñ la lam ñu bañal tamit sunuy lor la kon nag lépp dafay dellu siwaat ci ñun waaye dara du ci njariñul sunu borom dara du ci njariñul Sëriñ Tuubaa sunu njariñ la ñun di sunu lor kon nañ koy jëfandikoo te amum xel te yeew. ñoo ngi jaajëfal mbokki taalibe yëpp tey soññewaat rawatina ñi bokk ci mahad bi ñi bokk ci association Hikmatul Yawmi ñu gën a jàpp ci liggéey bi nga xam ne tàmbali na te lépp jëm ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir te ñu am ci ndigalul Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha yàlla na fa yàgg te wér. ñi jot a am carte membre ñoo ngi leen di soññu ci addiya yi ñuy joxe weer mu jëm ci luy dundal daara yi. ñi nga xam ne ni itam ñoo ngi ci daara yi te jotuñoo am carte membre it ñoo ngi leen ci soññ di leen ko ñaan ku ci mën a am carte membre nga bokk ci ndax liggéey bi liggéeyub lislaam la liggéeyub Serigne Touba la te it kenn ku nekk ci ñun la muy xante woo mooy liggéeyal yàlla ba bu ëllëgee mu jural ko aw yiw jural ko itam tuyaabo kenn ku nekk ci ñun it ñun taalibe yi la muy yitt woo mooy am ngërëmul Sëñ Tuubaa te ngërëmul Sëñ Tuubaa de mi ngi ci alquran ndax noonu na lu ma waaj defal da nga cey dàkk sama bëgg man ngaa jam man ngaa bañ a jam waaye ku may defal ci alquran man maa lay dàkk te ku ne xam ne Sëñ Tuubaa bu dàkkee du mooy looloo tax ñu koy nekk ci alquranul karim ku ci bëgg a def dara wala nga bëgg cee doon dara wala nga bëgg cee xam dara nga woote ci 77 712 44 71 wala 77 633 77 56 xikma nag day tënk ko yaa koy tënki ngir jëriñoo ci rajo waaw day sekki moo tax mën a wuy la te wuy balaa jëriñ nga toj ko jot ci wuy ba wuy baa lay jëriñ kon wuy bi ñëw na gaañ ñi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci wuy bi ñëpp tiim ko ñii màcc ñii notari ñii njambaan ko ku féete woon naa nit na ngeen seggal ko in uridu illa al islaha ma stata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.